moo tax Khalil gars yi du ñëw ci grand com ci làmb ji daa mel ni faw Ibo tuus ba bu mbër di tuus benn combat du daw ci digg géew bi faw mbër bi tuus ba yeggal abi bi doog a siffler combat ba ji li waaw kon waruñu di convoquer mbër yi ñuy ñëw ci digg géew bi bu tuus amee parce que mbër yi ni ñuy taxawee ci digg géew bi tamit da leen di nakam loo taxaw di xaar nit kuy tuus dafa métti. waaw non xam nga fédération bi seen organisation dafa des parce que temps bi ñuy taxaw fii defuñu fi dara te leer na ma leeru yàlla ne am na ay butéel yoo xamante ni moo ngi ci ñoom ñu war koo yeggali te yeggaluñ ko te buñ ko dugaloon ci digg géew bi ñu dagg seen xaalis loolu lépp ci ñu manque organisation la bàyyi ji li am na solo ndeysaan mbokki yan bu diis mu ngi noonu ci digg géew bi ak armée bu Naourane Ama Badiane moo ciy topp waaw yan bu diis yëkkati na loxoom ndeysaan ay xaritam yëkkati nañ loxoom gisuma Fils de Balla waaye tey fi mu toll ni xel ma dalut ndax kii bëree rakk la ci moom doon ndeysaan gisuma Gana ndeysaan gisuma ñu Saada waaye ñoom ñooñu ñoo bokk ay see waaye armée bu Naourane xale la boo xamante ne bëre rek la mën ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu supporter yi Ama Badiane yi ñu ngi ci internet bi nee nañ Ama Badiane kese ndeysaan ña nga noonu ndeysaan ndeysaan ñu ngi noonu ci diggi géew waaye mbokk yi Ibo mu ngay tuus waaye tuus wu neex lay tuus waay moom Ibo bu kër Mbay Fall ma ngay tuus ndaysaan yan wu diis Fils de Balla wax na ak moom ba jox ko ay bagaas delluwaat na moom Fils de Balla ndaysaan làmba ngi walaay waykat ba lam way dëgg la assurance Malick Diop bërki démb confirmé ko bàyyi leen seen yaaba ji ta laale mooy baaxu góor bu doon làmb jigéen sax jeex na làmb du làmb jigéen làmb góor la ndaysaan ñu ngi noonu arbitre bi ngi wax ak ñoom ñaar li règlement bi nangut ndaysaan yan wu diis ak armée bu Naourane arbitre sifflé na yan gëdd na ko demee na wet yan wu diis demee na wet moog armée bu Naourane génn nañ saako yi loo yëgal bokk andoo ci génn non ànduma ci li amul sens xam nga des fois soo ñëwee ñu ne la na ñaari sifflet am aniyeer la taxaw fee sa adversaire taxaw fee bu ngeen lewaatoo une minute arbitre bi dagg sifflet bi waat leen ngeen am ñaari sifflet mais nga génn ñu dagg sa 10% pour lan ci lan ñaari sifflet nga bëggoon taxawal fee ba ngay demandé ah non du génnaat xanaa du génnaat xalaatuma ko loolu nga yaakaar non xalaatuma ko xam nga des fois danaan leen boot leen penku boot leen sow boot leen sa dafa am loo xamante ni jiili mbër moo koy def gis nga mënoo entraîné 3 mois nga ñëw fi ñaan la génnal dellu si waatal boota sumukaay am na loo xamante ne ay caaxaan la mbëri nañ tëggalaat seen bopp fekk da nga entraîné 3 mois nga ñëw fii li nga entraîné gëmuloo ko mais jiili bàyyi ko nga dem defi leneen ah waaw dañ bàyyi seen caaxaan yi waaye te bëre làmbu xale tollul foofu ay gàllaat ñu jekkulaak tegtal yi leen génnal say sarax nga ñëw wane li nga liggéey góor la ñaari loxo la foo dóor day metti ndeysaan am do solo ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo yan wu diis moo la wan ginnaaw mbokk yi ngemboo ngemb lu zone am lu weex armée bu Naourane moom nga jàkkaar lool ña ngay lewaatoo ñoom ñaar ndeysaan ña ngay jàkkaarloo ñoom ñaar ndeysaan
ndaysaan supporteru Yann wu diis bi ñu ngi koy ñaanal ci internet bi waaye ma nga ca combat bi ba tey ña ngay lewaatoo ndaysaan dara xewagut Yann wu diis ay Armée bu Naourane wallaay lamba met ndaysaan ña nga ca combat ba arbitre bi attewaat na lii mu def nii ñu ci bëri seen lamb yàqu na ci lii xam nga déjà am nga 2 avertissement soo jàppante waatee mu pousse nga génn nga am 3 avertissement boo amee benn mu nekk 4 léegi nga ba accéléré sa lamb daw song bu baaxul wala nga song attaqué di ki mu reculé wëlbati ko ngay wëte saako yi mu pousse nga génn yàqoo sa lamb am na yoo xam te ne calcul la bii géew calcul ak am fit moo koy def boo entraîné amuloo looy ragal ci biir lamb moo taxit ñu ngi xeex ñoom ñaar waaw gis nga léegi fi mu toll am 2 avertissement léegi moom day gérer combat bi da ngay obligé di ko accéléré gis nañ tànk ba jàpp nañ Yann bu diis jàpp nañ ko da doon dóor ñu jiwal ak moom Armée da koo jiwal Armée Yann bu diis ñu ngi ci combat bi ñoom ñaar jàpp na ko mu ngi koy bañ na walaay bañ na Armée Yann bu diis fàqan na ko Yann bu diis xar na ko daan na ko laa ilaaha illallah Yann bu diis daan na fan la jëm ca kanji la jëm ndaysaan ma ngay dem ndaysaan ma ngay dem Yann wu diis ci lamb la bokk Yann wu diis ca lamb la bokk Yann wu diis ca lamb la bokk daan na ma nga noonu ndaysaan o Armée ngi noonu ndaysaan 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 laa ilaaha illallah Yann wu diis a ngo Fils de Balla ngi noonu ndaysaan ñoom ñaar ay doomu nday lañu ñoom ñaar ay mag lañ ay mag ak rakk la ndaysaan Fils de Balla xol bi sedd na Yann wu diis a ngi noonu jóge na ca kanji ma ngay dem ci Fils de Balla ndaysaan ma ngay dem ci Fils de Balla ma ngay dem ci Fils de Balla kott na ko ndaysaan kott na ko ndama neex kottante na ñoom ñaar lii mooy ànd day dëggu ngeen yéenante jàmm yéenante ndam sa yaram dafay daw parce que tey boo ànd ak sa frère ndaysaan gis nga tey Ousseyn boo gisee taxawaay bi nga xam ne diggante Fils de Balla ak Yann bu diis ba ma xamee ni bokkuñu ndey ak baay yàggul ndax Fils de Balla da daan gëmloo ni Yann bu diis rekkam la ndax buy bëree ni muy ñàkkee sago ci moom waaye Yann bu diis tamit aussi bu Fils de Balla di bëree day simmi mbubu mbër bi nekk